Ama daa bon nag ñu ngi nax seen bopp. Franc amul ku munul daan loolu moom maa leen ko wax tey. nekkee dañoo jàpp ne Ama dafa bon ñu ngi nax seen bopp. Ama bonul mbër la Ama sax Franc mun na la daan. macha allah Ama mbër la nañ bàyyi seen caaxaan ni ñu naan ay dafa affaire yi dafa may métti man bugguma loolu. bugguma waaw dëgg la wallaay neexul sax di xool bugguma loolu noonu. liggéey na quand même liggéey na. bugguma loolu xam nga nañ ko gën a encouragé. macha allah mu ñëwaat ci course gi. macha allah mais suñ ko buggee jël xam nga xalab ko après xam nga. day métti day métti quoi man bugguma loolu. day métti waaw analyse combat bi laataa muy dugal coach Tim. waaw combat bi combat Ama Baldé Franc nekkoon na combat bu difficile. oui nekkoon na combat bu bëri coow. événement bu jaay nañ ko. xam nga ñoom ñaari mbër yëpp def nañ li ñu war a def yëpp jaay nañ seen bis. oui ba ku xam ni Franc Ama Baldé bis bu rëy la. dem na ba béy demay 25 000 50 000. oui xam nga du bis bu ndaw quoi. mais d'abord dañuy féliciter Franc. Ama mën nañ ko encourager mais ak kon dañ koy féliciter ba pare. parce que tey li tax ñu koy féliciter mooy li mu def yombul. kan si Ama Baldé parce que bu ko neexoon du bëre ak Franc. waaw tey moo taxaw dans la public ni Franc. dëgg la ñii ñuy wax ni du bëre. Ama bu ko neexoon mën na bëriwaat 2 combats ba 3 combats. dëgg la Franc Franc dafa bëgg a yéeg gars yi kenn taalalu ko loxo quoi xam nga li ma la wax. mais Ama Baldé moo taxaw moom mu laaj Franc. comprendre kon tamit dañ koy féliciter si loolu parce que loolu mooy neexal làmb gis ni gars yi ne si kaw dañoo war a may gars yi suuf pour ñu mën a yéeg parce que mënuñ toog depuis 10 ans yoo xamante ni ñii Modou Ëmma Modou Balla Ëmma xam nga dama gars yi dañ cee sonn dañ cee sonn waaw benn 5 mbër daal di dox si biir affaire yi encaissé millions yi te booy yi war a yéeguñu quoi xam nga tamit kon da ngay féliciter mais nekk na làmb boo xamante ni dafa xawoon naqaree analyser quoi parce que boo xoolee si seen ñaari face à face yi nekk na face à face yi métti mais Ama Baldé tey li mu waroon a béré la béréwul maanaam Ama Baldé waaw li mu waroon a béré la béréwul Ama la waroon béré maanaam Ama li mu waroon a béré tey mooy Franc nekkul mbër boo xamante ni da nga koy ñëw wala Franc manewul lii wala Franc fi nga koy jaar Franc mënul Ama Baldé warul mën a béré Franc te xeexul ak moom te xeexul bu métti dafa waroon xeex Ama même bu gënoon dóor mu daanu dafa waroon samp jaaga mais gis nañu bi ñu weccantee coup sax Franc moo ëpp avantage. waaw côté boobu man loolu ma jaaxal parce que xeex bi ñu doon wax. waaw dama gis Franc da koy rafal. indi bu ñu weccantee coup Franc moo gën a avantage. si xeex bi te moo ko gën a bëgg Ama Baldé quoi. boo xoolee Ama te boo xoolee Franc mu ngi ñëw ñëpp ñu ngi doon xool Franc si naaxu droite bi quoi. naaxu droite bi parce que Ama pied droite la teg. léegi Franc pour mu naax ka day jafe. parce que bu tegoon fii gauche moom Franc da ngay naax tafu ko. mais nag Franc dafa ñëw bàyyi loolu. andi naaxu gauche bi quoi. tey nit ku ne am na fort. tey xam nga ni sa loxo gauche bi ak loxo droite bi am na bu gën a nekk fort. Franc loxo gauche am bi du fooram droite bi mooy fooram. mais góobu ni waroon na mën a beesi Ama Baldé dem. du woon yoonu làmb bi. kon lan la doole la wala. non feeñ na si trop doon feeñ na si trop. parce que comme dina Franc ba mu dóoree naa. Ama da koo déglu daa taxaw. dafa taxaw alors que war woon taxaw. taxaw bu yoon. parce que yow nit foo am na ñoo xam ne dañuy gën a bëre kaw. waaw dina ba mu dóoree naa. waaw sa waay dafa taxaw di ko déglu. waaw dafa war a bouger. dafa war a bouger. bouger pour mu yàqalante ko déjà rek wala mu aj épaule bu mënewul kii. comme mënewul gauche bi droite bi la foole ba mu dugalee nii yow boo ko taxawee day gën a am kii. day xalaat. loolu waral soo xoolee ba mu ko dóoree naa dafa taxaw. parce que loolu abu mbër yu bëri dañ ciy nelaw si côté préparation. waaw comme nga ñëw di jël ni mbër mi lii lay bëre Serigne Ndiaye lii lay bëre. bu tee di nga liggéey ak moom si pied droite bi ni lii bu mënulaa jaara fi. léegi est ce que mbër moomu amul leneen yeneen pele parce que moo tax am mais daal si côté préparation daal booy xool. Ama Baldé sonn na si waaye ci côté doole booy xool da nga naa Franc moo ko doole. Franc moo ko doole. bokkuñu quoi mais li mu war a def la def Franc. mooy xale. te moo gën a soxla comme moo war a yéeg si kaw. li mu war def dong la war a def quoi. waaw kon tamit nag gars yi jël làmb gën a avancé quoi. kon dafa mel ni mbëri ay techniciens lañ di sëriñ mais en tout cas comme ni leen ko annoncé comme on vous l'a annoncé ñu ngi accueillir en plaisir di accueillir coach Tim nag bi Franc demee voyage France moom mii moo doon liggéey ak moom kon xam naa ne dina xam ci Franc lu bëree bëri malheureusement rek dafa mel ni France nan naa bi la olof bi xaw la bënn lool de dafa mel ni olof bi xaw la bënn lool de coach ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay nuyu di la ziar ok donc c'est un plaisir réel d'accueillir sur le plateau de Bonjour Sport le coach Tim celui qu'on appelle coach Tim celui qui a travaillé à fond avec Franc en prélude à son combat contre Ama Baldé je pense que nul n'est mieux placé que lui aujourd'hui pour nous parler un peu de Franc, de la préparation d'avant-combat. Qu'est-ce que Franc, sur quoi Franc a mis l'accent un peu. Et
on va le remercier davantage. Pourquoi? Parce qu'il doit rentrer aujourd'hui. C'est aujourd'hui qu'il doit retourner en France. Si je ne me trompe, c'est à 19h45 qu'il doit reprendre son vol pour rentrer. Donc c'était une journée très chargée à son niveau, où il doit faire pas mal de choses, aller ici et là-bas, donc se préparer, aller voir les parents quelque part, donc aller dire au revoir un peu à Franc. Donc la journée était très chargée, mais malgré tout, il a tenu quand même à être là. Et on a fait que communiquer via le téléphone. Donc, on vous remercie pour ça. Mais on va entrer dans le vif du sujet. Le vif du sujet, c'est quoi? C'est vous qui avez entraîné Franc avant son combat contre Ama. D'abord, la première question que je vais poser, vous avez connu Franc quand est-ce? Depuis quand? Depuis son premier combat, enfin, depuis son combat contre Bombardier. Oui. J'avais fait sa préparation déjà avant son combat. Oui. Il était venu en France pendant un mois et demi. Oui. J'avais fait sa préparation. Oui. Et après, il est rentré à Dakar et le combat, il était un mois après. Donc je l'ai connu par rapport à un ami de la famille. Oui. Et qui nous a mis en contact parce qu'il me suivait un petit peu sur les réseaux. Oui. Il regardait mon travail et il a bien aimé. Et puis de fil en aiguille, Vous êtes sénégalais d'origine, c'est ça? Ouais, sénégalais d'origine, mais mes parents sont soninké. Ah, vos parents sont soninké. Ouais. Mais ils sont sénégalais quand même? Non, mes parents sont sénégalais, mais ils vivent en France. Ah, ils vivent en France. Ouais. D'accord. Alors, est-ce qu'il y a eu une différence entre le travail que Franc a fait avant son combat contre Bombardier et celui qu'il a fait effectivement avant son combat contre Ama Baldé? Oui, c'était deux préparations totalement différentes parce que c'était deux adversaires différents. Oui. Quand moi je prends une personne en préparation physique, oui. j'analyse mon adversaire, ce qui est normal. Oui. Le profil de Bombardier et le profil de Ama, ils sont totalement différents. Exactement. Donc je suis obligé d'adapter les entraînements et ma façon de travailler pour que le combat il soit positif, quoi. Est-ce que quand Franc est arrivé, vous avez eu le temps de visionner un peu des vidéos de Ama Baldé pour le connaître davantage? J'ai visionné quelques vidéos, j'ai visionné notamment son dernier combat contre Gris. Parce que pour moi c'était le plus important, son dernier combat c'était le plus important à regarder et à visionner parce que c'était, on va dire, les derniers résultats qu'on a eus. Donc moi, revenir sur plusieurs combats qui ont daté, c'est pas intéressant pour moi. Moi je vis sur le moment, l'état de forme physique actuel, j'essaie de voir aussi ce qu'il fait par rapport à ses entraînements, quand il montre, j'essaie de voir un petit peu comment il s'entraîne pour pouvoir adapter aussi et jouer sur les points forts de Franc. Les points forts de Franc. Mais quel état physique? J'ai envie de dire, quel état physique Franc a présenté avant-hier? C'est-à-dire, vous avez mis l'accent sur quoi pour que Franc puisse présenter un tel état physique? Mais Franc, il a affiché un physique, le physique qu'on voulait. Oui. Il a affiché le physique qu'on voulait. Arrivé en France, c'est vrai qu'il était en préparation avec Modulo. Oui. Par rapport à son combat, il avait pris beaucoup de poids, mais c'était un bon point, c'était une bonne chose, parce qu'on savait que en France, le climat, on est en hiver là-bas, le climat il est différent. Quand il rentre à Dakar, le climat il est différent, il fait plus chaud, ils font beaucoup de contacts, beaucoup de cardio, donc automatiquement ils perdent du poids. Donc on a travaillé sur le volume musculaire, sur la force explosive, sur le cardio, sur du crossfit, sur de la boxe, sur du grappling. J'ai fait venir des intervenants. Il a fait un travail de récupération. Donc il était vraiment dans sa bulle. Il était tranquille parce qu'il n'y avait rien autour de lui qui l'embêtait. En France, il commence à être connu un petit peu dans la salle, etc. Mais il n'y avait rien qui le dérangeait, quoi. Il était tranquille dans ses entraînements. Il était focalisé sur ses entraînements. Il a toujours été sérieux, il a toujours été à l'heure. On s'entraînait 2 fois par jour, tous les jours. Le matin, il était avec moi au début d'après-midi. Le soir, il allait à la boxe ou à la lutte gréco-romaine. C'est quelqu'un de très sérieux dans son travail. C'est quelqu'un de... Il sait ce qu'il veut. Il sait ce qu'il veut. Vous avez dit tantôt qu'à son arrivée déjà, il présentait un poids qui n'était pas, en tout cas, le poids qu'il fallait. Est-ce à dire que Franc a perdu
des kilos avant. Il a perdu un petit peu, déjà en France. Une dizaine de kilos, combien? On n'a pas forcément regardé le poids, mais oui, il a perdu un petit peu à cause des entraînements, etc. Et après, arrivé ici, j'ai vu son physique quand je suis arrivé, et c'était exactement ce qu'on voulait. Il était fort, athlétique. On a vu la différence quand même au niveau de la qualité musculaire. C'est un ogre. C'est un ogre, c'est un monstre. En tout cas, vous avez parlé de boxe. J'ai été impressionné par la qualité de boxe qu'il a présentée.